mbokki xar yi nga xam ne yéenay topp Sawane ñu ngi leen nuyu di leen ñëw ak yéen tey ci jàngatu bés bi tey ñu bëgg ko def ci ñaari point yoo xam ne xëy na moo gën a fës ci dëkk bi muy Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa demoon fële ci Colobane di dajeek ambulant yi nga xam ne dañ leen doon fitnaal di leen teg ay coono te ñi ko doon def xëy na ay mairie la yoo xam ne bokkuñu maanaam mënuñu ko jiiñ état bi te biñ ko defee pare manipulation dañoo gis ne état Sénégal ñoo koy def kon ba am ñu naan Ousmane Sonko daf ñoo war dañoo dugg fii génn fii nangam nangam beneen bi ci des mooy Pape Alé Niang ba ca RTS ak dogalu bees yi mu jël ba ay ba ki jiite syndicaliste yi di Mame Moussa Niang génn ne moom dafay def ab rassemblement tey jii ci buntu RTS ñu xool ba xam wante mu njëkk ba tam kon ñu njëkkee ci Colobane ji nga xam ne moo njëkkoon Colobane seetlu biñ ci mën a def mooy Ousmane Sonko ba tey rek ay détracteur am ba tey ñu ngi continuer ci seen liggéey maanaam di fexe nit ñi di yàkkamti loolu nit ñi wan ko ginnaaw wala ñu yuuxoo ko wala nangam nangam ba tax ñu jël benn vidéo boo xam ne nii maanaam convoi Macky Sall moo doon jàll xale yi di wax ju bon maanaam ay saaga sax am na ci xëy na loolu moom duñ ko wax léegi ñu jël son boobu daal jël vidéo bi nga xam ne Ousmane Sonko da ko def Colobane jël son bi monté ko ci ba dof yu bare fi ne dañ koo gëm dañoo jàpp ne loolu dëgg la nga xam ne da ngay dégg sax ñu naan dañ ko yuuxoo bi loolu amee tamit ki leen dooleel mooy presse bi nga xam ne maanaam toujours ni ñuy doxale rek daanaka duñ ay journaliste li ñuy def tamit du journalisme kenn xamatul daal li ñuy def xam naa daal moom war na ci sàkk pexe ak lu mën a jar nag ndax journaliste moom joxe information source est vrai bu fekkee defatu ko rek defatul journalisme te bu fekkee defatul journalisme nag ñu bàyyi ko ci géew bi muy def lu ko neex loolu moom dangereux lu ko gën a dangereux amut presse yooyu nag ñoo leen ci jàppale bind ko ñuy revue de presse ñëw jàllale ko ba du ko defee maire yeeg paa yi nga xam ne daanaka ñoom yooyu rek la ñuy déglu bu fekkee ñoom déggewuñ ko feneen pour ab rajo rek dañuy daal di jàpp ne loolu dëgg la te loolu alors que loolu lépp ay manipulation la waaye loolu ñu def képp koo xam ne da ngay yëngu ci wàllu montage ay vidéo wala dakk ay séquence dugal yi génn yi da nga xam ne loolu demewut noonu ni ñu ko waxee neen ay dañ doon yuuxoo ak di saaga loolu demewut noonu rawatina sax bi loolu di xew ñi nga xam ne ñi ngi ko doon seetaan en direct ci seen YouTube bi am na ñoo xam ne direct lañ ko doon seetaan te yaakaar naa loolu bu ci amoon ñi nga xam ne ñoo ko doon seetaan direct ñoom loolu danañ ko yëg danañ ko xam kon nag léegi loolu dafa bokk ci manipulation yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy def toujours ñëw di sos di wax loo xam ne amut di jéem a détourner l'opinion alors que l'opinion dafa jiitu presse bi loolu tamit mooy seen jafe-jafe ndax opinion bi dafa ñoo ñaanam si fañ nekk moo gën a sore fi nga xam ne fi la presse bi nekk presse classique bi nga xam ne daanaka ñoom amatuñ benn njariñ ci dëkk bi ndax ñoom information bu nekkee nii dañuy dem ci côté bi nga xam ne nekk fa ñu taxaw fa di wax bu fekkee dafa nekk ci côté ndeyjoor ñoom dañuy dem ci côté càmmoñ bu nekkee ci côté gauche ñu nekk ci côté droite nga xam ne daanaka ñoom seen yoon nekkatul ci léegi information boo xam ne source est vraie bi nga xam ne kër boo xam ne boo koy tijji cahier de charge bi moom loolu la ci bokk information moytu ay fausse nouvelle te ñoom loolu moom moytuwuñ ko alors que sax dañoo daw jëm ci di ko def te tay ko te boo leen laalee nag ñu jug naan ay liberté de la presse liberté de la presse liberté de la presse di bëgg a rey nit ñi di bëgg a tempaniser nit ñi ci ay wax ay liberté de la presse alors que liberté de la presse ngay woote te yow muy nekk ci presse bi di liggéey amoo liberté parce que sa patron maanaam jubuwut ak maanaam àndut ak nguur gi ba tax na ngay def lu la neex ngay def lu ko neex ba tax na ngay sosal ki nga xam ne ñoom ñooy incarné pouvoir bi tey ji nga xam ne saa bu ñu xëyee fi ne ni danañ seet loo xam ne ni danañ ko tegal ci loo xam ne ni day tax bu ko nit ñi déggee bu fekkoon nit ñi ay dof lañ moom ba tey ñetti weer yi ñu fi am bu fekkoon nit ñi yeewuñ dañoo meloon ne 1960 wala ci année 70 sax wala lu ko romb ci ñenn ñi laa bëgg a wax nag waxuma ñëpp toujours rek am na ñoo xam ne bari borom xel dañuy yeewu bu fekkoon nit ñëpp noonu lañ meloon tey ji kon ñëpp tey ñi ngi tàmbalee wàcc ci mbedd bi di manifester naan kii ñii defuñu fi dara amuñu te loo xam ne nii maanaam matagul sax 3 mois wala ci lay yem kooku ay résultat ku ko ci xaar yaakaar naa da ngay nax sa bopp waaye kenn xam na ne mënoo ko ci am ndax ku ci takkoon soxna tamit mi ngi mel ne nga takkoon ci soxna rek nit ñi di la teg pression naan la loolu da nga war a ngénte loolu moog loolu benn lañ parce que nga takk soxna am ñetti weer nit ñi teg la pression naan la looy xaar ci ngénte moog lii ñiy def nii rek ñoo yem ñi koy def ñëpp nag xam nañu bu baax li ñuy def waaye dañoo tey dañuy tey ay dañuy def li ñuy def ba noppi te ñoo ko tey kon nag li ma bëggoon a wax foofu rek ci vidéo mooy vidéo boobu moom dafa nekk loo xam ne wérut ñi nga xam ne ñu ngi koy dégg ñëpp di ko gëm ak revue de presse bi yëpp loolu dara du ci dëgg
man vidéo boobu mën naa ko jël ma dindi wax jooju ci nekk def ci jeneen wax def ci jeneen wax loolu mën naa ko. loolu dara loolu xale yu bari sax fi ne mën nañ ko xëy ñu yor téléphone digital yi yëpp koo ciy bëgg boo ko def la mu def ko loolu léegi xale ndaw yi moom la ñu fooyee moo tax képp ku ko def nag jàpp ne da ngay réussir moom da ngay nax sa bopp waaye loolu mënu ko am moom. dëkk bi moom nit ñi dañoo yaw Ousmane Sonko mi nga xam ne nag ak jub la nit ñi xam ci moom ak bëgg réew mi bëgg ko defar moom fi ne nii lu ne mi ngi koy daj malgré dem na ba ci pouvoir bi waaye fi nii tey jii tamit ni ko attaques yi ko doon dal tey jii la gën a bari. loolu lépp nag li ko waral mooy seeni intérêt moom menacé wu ndax dañoo xam ne daanañ am loo xam ne nii dañ ko daan amee du jaaru woon ci yoon te xam ne kii moom loolu du ko nangu loolu moo tax fi ne wax ji loolu coow li loolu dong la. waaw daan dund ci kaw sénégalais yi te kii moom bu ñëwee du ko nangu loolu dong moo tax attaques yu bari yi kon nag moom nañ xam ne nit ñi comprendre nañ li ñuy def dañ jéem a dem noppali ci jéem a doon ay ñoo xam ne ay ñu bëgg réew mi lañ ay patriote loolu nag bu ñu ko defut lii ñuy def nii moom ak njëlbeen la rek waaye ku ne xam na ne kuy naaw say donk di ruus fa nga jëm soriwut loolu lañ mën a wax ci côté boobu. ñu dégg ci Pape Alé Niang bi nga xam ne mooy DG RTS te biñ ko installé léegi daanaka boo xoolee moom tamit daanaka mën nañoo wax ne pouvoir bi sax installé woo yaakaar naa lu mu war a un mois au moins moom mu doog a ñëw buñ ko namee tamit toog na quelques jours doog a dem def passation de service nga xam ne daal moom jàpp naa ne 2 mois moom waru ko fa mat 2 mois yi nga xam ne xëy na ñu ngi koy wax ñu ngi naan moom la fa am sax waaye jàpp naa ne matu ko. léegi nag bu ñu seetloo bi nga xamee ne que Bassirou Diomaye Faye gagné na élection yi parti Pastef dañuy toog ab diir boo xam ne la ñuy toog doog a def ay passation de service yooyu balaay mooy am day xaw a jël quelques semaines ci diggante boobu nag Macky Sall bi nga xam ne mooy yoroon réew mi daf doon profité di signé ay yu bari yoo xam ne ak def ay nomination ak ay signé yoo xam ne yokk ay salaire ba ministre yi nga xam ne sax xëy na mos nañoo jaar ci gouvernement Sénégal yëpp depuis xëy na 1960 ba tey jamono Senghor ba tey képp ku fi mas a nekk ministre mos nañu loo xam ne maanaam yoolu dañu leen ko jox par weer nga xam ne loolu day dis état bi ba nga xam ne ñoom li ñu bëgg a def ñu ko def loolu lépp defu ko ngir yàlla defu ko ngir bëgg ñoo ñi waaye daf ko doon def ngir yàqal ñi fi nekk ngir bañ Sénégal daal la bëgg a wax ci gàttal boo ko di tënk dafa bañ réew mi loolu rek nga ko mën a qualifier bu ko defee noonu mu ko doon doxalal nag yoolu noonu la yéen DG yi tamit doon def ku ci mel ne Racine Talla li ñu ci gën a ràññee bi mu nekk RTS moom tamit xam ne bu Macky Sall jógee moom daanaka moom tamit day tëb mu gaaw di yokkal waa RTS di leen signal ay augmentation de salaire di ay yu bari yoo xam ne daal xëy na moom c'est illégal loo xam ne jaarut ci yoon ba ñu bari doon ko dénoncé fi yaakaar naa ñu bari ñu ngi doon wax naan ñii dañoo bëgg a yàqal ñi nga xam ne ñoo fa war a ñëw Pape Alé Niang nag bi mu ñëwee toog bi mu defee audit dañoo njëkk gis ne am na ay téléphone ak ay oto yoo xam ne ñu koy jëfandikoo teguñu ko ci yoon mu coupé yooyu yëpp nga xam ne bi ñu xoolee bi ñu ko estimé mi ngi toll ci 250 nangam millions yoo xam ne xëy na ci ay téléphone la ak ay oto yoo xam ne ñu ko jël ay retraité lañ bi yàgg te ba pare seen ligne téléphone mi ngi continué dox ba léegi. moom nag bi mu gisee loolu def na publication ñu bari yëg ko bi ñu toogee nag ba démb ñu gis ku ñuy wax Mama Moussa Niang nga xam ne moom wax nañ ne moo jiite kii bi moo jiite syndicat RTS bi moom nag nee na dafay woote rassemblement pour contrecarrer li nga xam ne Pape Alé Niang da ko def wax na sax ba naan ay avancé tabaski yu kenn xamul tudd na dégg naa sax ma naan 13e mois bi da ko coupé 13e mois nag man année bi bu fekkee 13 mois la wala boog loolu xëy na wala administration la man dese naa ko comprendre waaye daal xaw na ma jaaxal 13e mois boo xam ne dañ koy fay léegi nag dégg naa ko muy wax ba ne moom salaire am Pape Alé Niang mi ngi nekk 5 millions te wàññiwu ko ba pare di wàññi suñu salaire waaw foofu tamit bu fekkee ne Racine Talla dafa yokkaale woon salaire am dafa nekkoon 4 millions par exemple mu def ko 5 daal di yokkaale ñi des bu fekkee day dindi moom yëpp la war a dindi loolu moom bu dee noonu la demee ni mu ko waxee dëgg la te da ko yokk Racine Talla dafa bokk ci yi mu yokkoon bu dee wàññi yee war na ko wàññi waale bu fekkee nag moo Racine Talla wàññiwul bosam waaye yu gaa yi kese la yokkoon yokkuloon bosam gaa yi kese la yokkaloon su boobaa tamit yi Racine Talla yokkoon te alors que booba Diomaye moo fi nekk moo falu yooyu la ñu war a dindi Pape Alé Niang nag lii muy def nii lii mu commencé def nii ba ko pression taxee mu ba ko fi lay tàmbalee fi lay RTS di yàqu ba faw dootu fa mën a def dara lu mu yëkkatee te ñu jóg fii lañ koy yabe fii lañ koy fekkee ba faaw moom nag xam nañ ne du ab ragal te du ab jaahil tamit borom xam-xam la te am na fit te day jël ay responsabilités boo dee wax dara ci digg bala jaar du ko raayal loolu moom ñëpp xam nañ ko ci moo tax
liñ koy ñaan daal mooy loolu mu bañ a nekk fi di yox yoxe ak arrière, ndax lii moom bu bàyyee bu jàll RTS moom li ñuy séntu ci moom pour mu mën a taxawee noonu du ko mën a am te fuñ ne xet ga lay na rek ñoom ñu jóg. waaw tey jii daal liñ naan nappante bi daal tey la, bu fekkee daal tey jii daal ku ci am victoire ci ñoom ñaar loolu mooy continuer. détermination bi mu war a am nag moom waru ko lam-lam, dafa war a dem ba jeex. bu ko defee ñoom ñu xam ne Racine Talla lii bi mu koy def en tant que moo nekkoon directeur RTS, waaye boobu xamoon na ne da ko doon def ngir jaxase leen ak kii leen war a wuutu. bu ko defee nag ñoom agent RTS yi tamit ñoom loolu ñoo waroon a comprendre loolu, rawatina ñi nga xam ne Racine Talla fitna ju ne teg na leen ko, fitna ju ne def na leen ko te di leen teg ci loo xam ne nii du dëgg du yoon ba pare, parce que dañuy nekk nit ñoo xam dañuy joxe seen xalaat wala ñu bañ a ànd ak moom ci li mu bëgg, mu teg leen sanction yoo xam ne teg gu fenn. ñoom tey li xeex bi Pape Alé Niang xeex ñoom ñoo ci war a jiitu. bu dee ñi ci des ñi nga xam ne nag Racine Talla moo leen doon defal ay privilège moom loolu moom ñooñu moom duñu ma sax ànd ak Pape Alé Niang, waaye nag en tant que directeur externe mooy kilifa gi, moom la yoon jox muy nome ak dindi, muy nome ak folli. bu ko defee li nga xam ne yoon may na ko rek na ko jël te bañ cee dugal tamit xëy na loo xam ne yoon may ko en tant que directeur externe li ko yoon may lépp. bu ko defee rek avec rigueur yaakaar naa li mu bëgg dana ko am, te ñi borom waxkat yi nga xam ne daanaka ñoom seen bopp doo nga leen tax a jug, da nga xam ne ñoom bëgguñu réew mi. ñoom bu fekkoon ne fi dafa continuer ba léegi RTS moom mën naa dem sax ba ay oto yu muy wala ay caméra sax dootuñu ko amati, ndax façon manifestation bu fa amoon. kon mbokki xarit tey loolu lii lañ indi woon tey ci seenu jàngat, di leen wax ngeen di abonné tey partagé tey commentaire jërë ngeen jëf.